mbokk yi ba léegi lu jëm ci julli nga xam ne ay jullit yu bari ay jullikat yu bari ndeysaan dañuy sonn waaye duñu fayeeku subhanallah yàlla nañ ci yàlla musal mooy yaa ngi julli waaye bàkkaar nga ci am ba pare mbugal nar la cee xaar lu tax mooy déglu leen baax borom bi subhanahu wa taala day wax ca suratul mu'minun mooy deuxième verset yàlla mu ne texe na way ngëm yi qad aflaha al mu'minun mu ne alladina hum fi salatihim xaashi'un mooy ñoo xam ne seen julli dafa correct macha allah dañuy dal seen julli mooy ci rukoo yi ci sujud yi ci teewlu bi ci concentration bi yàlla ne na ñii ñoom ñooy texe bés penc yàlla nañ ci yàlla boole ca fin ba ay boo ko continuer ba ca fin ba yàlla tàmmali julli mu ne walladina hum ala salawatihim yuhafidun ulaika humul waarisuuna alladina yarisuuna alfirdaws hum fiha xaalidun ñoom ñooy dugg aljanna firdaws yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp amin ya rabbi mooy ñuy julli bu baax mooy julli comme na ko yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam nee na sallu kama raaytumuni usalli julli leen comme nu ngeen ma gisee may julli moo tax yàlla wax ca suratul maam mu ne fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun nee na safara mbugal ñeel na ñii di julli waaye seen julli dañ koy baakale duñ ko julli ci waxtu bi comme na ko abul ali waxee ci sa tafsir qurtubi rahmatullahi alayhim mu ne laa yusallunaha li awqaatiha wala yutimmuuna rukuuaha wala sujudaha mooy duñ ko julli ci waxtu bi toog di seetaan télé seetaan ay film wala boog yaa ngi ci sport wala yaa ngi ci yeneen programme ci say liggéey ak yooyu ba waxtu bi romb wala bu koy julli na ko ci waxtu bi mooy rukuu bi du ko respecté sujud du ko respecté mooy day baakle julli bi yàqante da ngay gis ñoo xam dañ naan allahu akbar nga war a xool fi ngay sujud teg sa jë ak sa bakkan fooy sujud alhamdulillahi rabbil alamin day gis na alhamdulillahi rabbil alamin maliki yawmi din iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin siraatal mustaqiim lii baaxul lii baaxul wala ne allahu bu rukoy war a dal soo ne subhaana rabbiyal azim ñetti yoon subhaana rabbiyal azim subhaana rabbiyal azim subhaana rabbiyal azim soo ne sami allahu liman hamida nga xool ba léegi fooy sujud fooy teg sa jë ak bakkan nga dal sami allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd après nga dem waaye lan la ñuy def da gis na naan allahu akbar sami allahu liman hamida allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar gis nga jóg allahu akbar sami allah lii bàkkaar nga ciy am te yowmal xiyaama lu ñu njëkk a xool say jëf mooy julli ku yóbbaale lii xamal ni perte nga kon nañu dal bul sonn te doo fayeeku nañu dal bu ñuy julli moom la ñuy njëkk a xool yowmal qiyaama awwalu maa yuhaasab bihi al-abdu yowmal qiyaama min amalihi as-salaa sa julli lañu njëkk a vérifié bu baaxee daanoo bokkaale yàlla mën na la jéggal waaye bu bonee rek lépp bon na kon nañ ci bàyyi xel mbokk yi incha allah